ay di am bekti bu baax xam ci seen jotaay bi ndax ñi ngi fi ci europe way day melni ke ñanga senegal jotaay bi dañuy fatte ni touba kenn ko ne xam na ni wéru bu téro jabotu xéere ba gëne ci senegal ñi ngi lay def ci ko fa nekk cheikh o fadim ku ne bo di won tay ker cheikh amoundou xay ñanga fa ñew di def yu melni kon li bu fekke yeena ngi nekk fi ci europe li mi sori sori ngeen nekk ci la maam ñu neewon loolu moom rafetlu nañ ko ma sha Allah rafetlu nañ ko lool tay tam la cheikh ibrahima doon wax ni dabe ndab yeena ngi koy wone bu baaxa baax lepp lu way mëna jëf lu mu reey reey na ngeen xam ni seen jëf ji jënd jëf ak ko doon tay lepp day taxañu ci biir nangul di yàlla nangul sëriñ tamam su cheikh Khadim mo waxon ni lepp lu ma sa ñaan rek sun borom nangul nako fa ca sa sam ko ñaan moy a'taytani al-jami'a abduna salabi wa li taqul su'la wa la talib ana dafa dafa tolok ni mom serign bi mo don def ci ay tagina bu mako sañe wax baña xaba ba way sun borom nangul won nako lepp kon lolu li day delu ci biir cheikh ibrahim ko xam serign bi ko ne xamne lu jak ci ke serigne bi wala luñ fiy tuddu ci lu rafet moy jël ben nga moy mujj kon yeen tam bu ngeen jël sen tank te ko fi di mom alhamdullilah rabbil alamin rek lañ wax sen cheikh ñu xam nañ ko baax fekk nañu ci keer gi lu dul tay gis nañ jëfam rafet na lool waye mbolem yeen jabatu cheikh bi bu ngeen mané ci aduna ni ngeen di doxé moy seen doxé sonu doxé moy jëfé digeen serigne bi li serigne bi kara kenn lu len ci gis lolo nak mom ñi xam nañ ko ci yeen bañu mbacké ci ñaanal di wax seen jëf ji yalla nako suñu borom nangul mbacké jëf ji suñu borom nangul sax nak li tax mu mané jëf ji suñu borom nangul lo xamni ci cheikh ibrahima lawon ngeen top ko ba neugari bu fekkon suñu borom nangul ko do exibi kon jëf ji suñu borom nangul deugul mbacké yalla yalla barké seen mbacké taxaw leen talib yi nga xamni ñoo and ak yeen tam jëf lu ñu sakku ci liggéey suñu borom defal leen ci ñu kawé amin amin mbacké rahmanu afi ummatan hadi amin.